li ma doon tey ma way pàcc ndongolo. jërëjëf Samba waaw bon lii maa ngi ni lii mooy première édition boo xamante ni xëy na mu ngi doog a am fi site internet ñëw ànd ak man jóge ba Dakar ñëw ànd ak man ñëw ci waaw ñëw sama gàmmu gi nga xamante ni vraiment que lii moom mosu fee am kon Ndongo production bu jugee ànd ak baax yaay ñëw fii ci Malam Masey ñu fiy def gàmm boo xamante ni chaque année lay doon suñu papa yi daan ko def bon suñu mag yi daan ko def ba tey jii ñun ñu jël responsabilité bi bon tombeek Ndongo production di doog a jóg bon ànd seeg ñun liggéey ci liggéey boo xamante ne vraiment que dëkk bi mën naa ne ñëpp a kontaan parce que lii nii site internet mosul la ñëw fii kon Ndongo production bu ko yàlla kattan la jox ko mën-mën mu jëm ba bon ànd ak ñun ñëw fii ci wàllu Mbodj vraiment loolu fierté la pour ñun quoi vraiment ñëpp kontaan ñëpp tout. moom dañ koy taxañ bon ba xam naa dëkk ba parce que fii dañ fi def benn escale boo xamante ne coloré moo tax ñu fi dox parce que suñu maam yi dañ daan takk seret ñëw di escale fii nii jamono dox ba oto ñëw ñun ñuy dawal suñu oto ñëw fii di leen toppandoo ci loolu kon donc fii mun ñu fee ñàkk jaar moo doon jaar mais li ci des bon dañ koy taxañ bon bientôt ñu dem village rek eggale affaire yi wasalaam. waaw bàcc Ndongo yow ci kaw ci kanam. maam Waly Diouf may sant yàlla di julli si Mohamed di sant waa Malla nag ndax waa Malla ñooy doomu aadama julli juróoma yow kuñ fi biralu daañu la yelu waaye maam waa Malla dañu di dëkk bu tuuti te xajuñ si dëkk bu mag ndax at mu ne ñu jëndal mu mbubb c'est sama mag la ñu ko jëkkan ba sama mag ñelaw ñu commencé ko ci man dama leen di ñaanal nag gudd fan ak wér gi yaram. waaw man la ñuy jox décor bi bis bu ne décor baa ngi nii. sant yàlla di julli si Mohamed at mu ne ñu jox ma décor bi dañu koy gën a mën nag waa Malla dañu koy gën a mën barki sëñ Babacar dañu koy gën a mën lu ñu mën ren daañu mën déwén lu ko ëpp ndax li tax kiy def ngir yàlla da ngay am kii def pour puugare da nga am te waa Malla duñu def puugare wuñu ngir yàlla rek lañu ko def kon nag ma leen di ñaanal gudd fan ak wér gi yaram yàlla nañu ko fekke te mën ko at mu ne yàlla nañu ko mën gën a mën waxoon naa leen ko daa waxalti naa leen ko yàlla nañu fekke te tal ci darajay sëñ Babacar Si mi nu yaakaar ci barke Seydi Jamil mi tax ñuy ñëw yàlla nañu ko man mbooloo mi jul mënu bokkal yéen ñaan loolu rek laa ci am maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siraatal mustaqima siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin ñu ngi sant yàlla di julli si yonent bi di sant suñu ñaani waajur di la xamal nag ni ñëw nu nga tey soonu waalo jéeri dëkk ñëw si dëkk bu ñuy wax ndimba paaleen ndimba mboojeen ndimba ngayeen ndimba cubbeen mu ñeenti penc yoo xam ne penc mu si nekk ay afisul xuraan rek ñoo fi ne ak ay wali yu rek ñoo fi ne tawaar fakkaal la ñu baax rek ñoo fi ne bu nu fi jógee nag noo ngi fii si kër Jibi Gueye bi nga xam ne dëgg la Malla la cosaanoo waaye wolof nee na foo fekk baax amul fu la baax fekk am fii la ko baax fekk dégg nga muy sunu rakk di sunu xarit di sunu doomu ndey di sunu lépp nu bokk daayira bi tabaar fakal at mu jot bu nu ñëwee fii la ñuy dal fii la ñuy jëkkee waaye ñoo ngi ànd ak nag sunu président Assane Gueye Alaaji Assane Gueye ak Alaaji Aliou Seck dégg nga ak mboolem ñu topp seen gannaaw président bi nag dafa fi nekkul président Maguette Seck dafa jotagul ñëw waaye ñoom ñëpp daañu ñëw bu soobee yàlla bu ñu demee dëkk bi ñuy wax Péneen incha allah la daayira yëpp di daje foofa la waxtaan wi gën a neexee ndax wolof nee na cere ji neex ni si li diw dàq nit lu muy wax dafa koy xam nit lu mu koy wax dafa koy xam dëkk bi nag man fi laa yaroo fi laa duggee néegu góor fi laa defee lépp suma ngone li ma xam si dëkk bi xaw ma ko sax dëkk bi ma cosaanoo wax dëgg yàlla ñu ngi lay wax nag yow dalal jàmm yàlla na nga fi yàgg gaaw ay yàgg ñëw ndax ki la fi indi sunu doom la sunu lépp la sunu xarit la alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi ñaan si yàlla bu nu yàqu yàlla bu nu yàqule yàlla nu yàlla làq fa yàq yeggul lu tax nu teew fi li ko waral mooy gàmmu gi
gàmmu Seydi Jamil bu man Alaaji Mansour Jamil jiite ak Ahmada si waaye nag at mu jot nu koy def sa màll waaye bu nu jógee sa màll fii lu ñu jóge fa dem Péleen bu nu fa jógee jaar dëkk bu ñuy wax ñiij soogaa dem màll incha allah ndagam neex na yàlla wolof nee na li si kanam rawuli bët lépp daa ko gis incha allah ndagam neex na yàlla waaw lépp dana leer ñu ngi lay sant waaw ñu ngi lay sant di la ñaanal yàlla maam jàmm yàlla na yàlla dul suturaal si dañu sallallahu taala wa sallam ak li ma doon tey ma way pàcc ndongolo